noonu la ne lii ñu fi indi woon moom jeex na li des na mooy ñu dem déglu ndigal te waajalaat xam nga moom bu ko sëriñ bi yëkkatee lii ndamam mooy mu fexe ba bala faa jóge li tax mu ñëw lépp mu def ko mu mat kon nag comme yàlla dogal na góob nañ ko gis nañ ko wër nañ tool yi ba mu daj dugub gi fi nekkoon yëpp jël nañ ko kon li des mooy nañ dem te déglu ndigal li sëñ bi wax ñu jëfe loolu bu ñuy dollee beneen tool tamit ñu dem fa waaw asalaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatulah ñun doogoy sëñ bi sëriñ si Bintu Mbàkke ñuy nuyu mboolem taalibe yëpp ak mbokk yëpp waaw nekkoon ci liggéeyu Cheikh Mouhamed bi waaw di ci fas di ñaan mboolem ñu ko fekkee ak mboolem ñu yéenewul ñëw ku ci amul aaju yàlla ko saa war a faj barke liggéey bi yàlla Seexul Xaadim waaw di ñaan nag déwén ak jàmm yàlla ñu ko fekkee te yàgg ko fekk loolu nag ñëpp ànd ak wér ak xéwal ak kattan ak aju ko sa borom mën na ko te dara teelu ko yàlla ko sa borom amiin màggal baaxal bindee son sëñ Tuubaa xool seet tey ñun ñi nga xam ne ñoo fi commencé ba nekk ci liggéey bi tànneef yi nga xamante ni ñoom la sëriñ bi tànn di leen ko liggéey loolu yàlla dogal na liggéey nañ ko liggéey bi nga xam ne moom la ko liggéey liñ ci ñaan nag yàlla nañ ci daje ngërëmal sëriñ Tuubaa dina dem koo xamante ni ñëw nga fi di liggéey aajo joo am yàlla na ko yàlla ñoom suñu xol dafa set lool mais liggéey bi na nga xam ne ñun ñi ko liggéey ak ñi nga xamante ni ñoo ñëw pour feddali ko mu sotti ñun ñëpp yàlla ñu yàlla boole fay mbir mi ñun ñëpp ñu bokk ak suñu yal na yàlla faj xol yëpp xol dafa set lool mënu ñëw ñun daal ñëw nañ ci ndigal li di fas rek ñaan déwén amiin amiin nangu liggéey bi gën a yokk ñu ñëwaat forage ko di ñaan suñu sëriñ yàgg fa rek te wér Abonnez-vous sur votre chaîne Diendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.